li ciy cosaan mooy xaraam li ciy cosaan mooy xaraam dagan da ci gaar lépp lu jëm ci wàllu sëy rek la ciy cosaan mooy xaraam loolu moom fuqahaa yi usuli yoon yi dëppoo nañ ci al aslu fii al abdaai at tahrim benn jigéen ak benn góor sañu ñoo laalante sañu ñoo seq dara lu dul fas ab sëy wala milkul yamin dafa dox seen diggante mbir ma door a dagan yàlla daganalul sëy ci genn anam lu dul ñaar nikaax ak milkul yamin rek illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum xalaas maanaam fi mu toll nii ku takkoon ñaari soxna yoo xam ne waroo leen a mën a boole ndax soxna si keneen ki mooy bàjjanam wala mooy magi yaayam wala rakk yaayam wala ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay bu fekkee xam nañ ne kii nga njëkk a takk kooku la ab sëyam di wér ku mujj ko dañuy firi sëy ba day xaraam waaye buñ la ko fasaloon mu lënt xamuñ ñoom ñaar kuñ la ci njëkk a fasal ak kuñ la ci mujj fasal ñaar yëpp la ñuy firi ngir bunt bi al aslu fiha mooy at tahrim al aslu fi al abdaai mooy at tahrim bu benn waaye noonu moom daal ñaari soxnaam wala ñett soxnaam wala ñeent soxnaam da cee fase kenn waaye xamatul kan la soxna yëpp a koy xaraam ba ngir ma di leer si boppam moo xam ne diw nii la ñëpp a koy xaraam waaw parce que bunt la boo xam ne li muy cosaan mooy lan xaraam kon mi ngi noonu léegi nag yow yaay xool al aslu fil asiyaaw liñ ci jublu mooy yi nit di jëfandikoo li gën a wér mooy al ibaaxa rawatina nag bu dee yu am njariñ yi moom la shakk an al asla fiha ibaaxa amma asiyaa yi nga xam ne lorate nekk al aslu fiha at tahrim mu des mbiri jaamu yàlla yi lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la ciy cosaan mooy at tawaquf al aslu fi l abdaai mooy at tahrim al aslu fi turab wala fil ma wala ci yu mel noonu mooy at tahaara laab moo tax nit sax boo ko yóbbuwoon ci yoon du jàpp ne kii def na dara ak loo ko mën di tuumaal lu tuuma ji rëy rëy dañuy jàpp ne kii deful dara ba ngay indee firnde yuy wane ne moo def nangam ndax al aslu fi nufuusi mooy al isma mooy mucc set kenn warul leen a toppee dara ba muy sax ne moo def nangam waaw kay léegi buñ xamee qaida al aslu fi l ashiya borom téere bi indi ci ñetti wax yi muy alxadru ñii ne al ibaaxa ñee def at tawaquf te la gën a wër mooy al ibaaxa ba mu def yenn yuñ ci sette lu mel ni yi lor yi ak buntëb sëy bu ñu xamee qaacida boobu ci la ñuy mën a ñëwee ci suñ juróomeelu balluluwaay yi ñu balluluwaa teb sharia gannaaw alquran sunna ijmaa qiyaas juróomeel bi mooy istisxaabul asli ànd ak cosaan wala istisxaabul xaal alxaal mbir ma mooy cosaanu mbir ma lañ ci jublu mooy dagan gam daganoon te cosaan moom lay wax ne wa maana istisxaabi alxaali an yustasxaba al aslu inda adami dalili sharci wa maana istisxaabi alxaal maanaam ànd ak xaal ba mbir ma an yustasxaba mooy ñu ànd ak al aslu cosaan inda adami dalil fa ñàkkuk dalil al sharci waaw comme mbir yi daal dagan mooy cosaan li alquran moo ñëw di xaraamal yàlla naan xurrimat alaykum ummahatukum wala xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmul xinziir sharia ñëw ak ay tereem bu leen nangam yonent di wane ne yàlla xaraamal na ci yéen nangam yi nga xam ne sharia dajee noppi gisuñ fu mu ci waxee dara loolu dañ koy bàyyi ca xaal ba ca cosaan la mooy lan dagan na
wa maana istisxaabil xaali an yustasxab al aslu mooy ñu àndaale cosaan la inda adami dalil shar'i ca buñ ñàkkee dalil shar'i waaw ndax mbir mi kat la fi doon cosaan dañ koy jàppee cosaan la ba ñuy gis la neen al aslu mooy baqaau ma kaana ala ma kaan li fi newoon daal dañ koy bàyyi ci lim nekkoon rek ba ñuy gis lu ko soppi nag kii mooma tooñ mooma def nangam lii cosaan mooy jotewu leen dara boo ne mooma nangam da ngay indi dalil boo ne lii xaraam na indi dalil lii dañ koo tere indi dalil waaye loolu du mut la xam de saa boo duggee ci buntab sëy li fi cosaan mooy xaraam góor ak jigéen sañu ñoo jotee dara te daganaloon diggante ba bu ñuy fase sëy sax dañ naan daganal lañ seen diggante kon kay daa xaraama loolu lu leer la léegi ci biir sëy yi ñu mën a fas nag am ci jigéen ñoo xam ne góor gi sañ na leen takk am ñu mënta takk loolu moo jur yàlla di tafsil xorrimat alaykum ummahatukum wa banatukum ñi xaraam nañ leen waaw léegi nag ñeent yële muy alquran sunna ijma qiyaas moom mooy yi nga xam ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ay balluwaay la yeneen yi ci toppaat yëpp nag ay wuute da ci am istisxaab mooy juróomeel bi am na ñu wax ne déet moom du dalil daal kenn waru ko sukkandikoo ngir saxal dara wala ngay dàq dara waaye nag aha kay lu wérta wóor daal lu waxi jumhurul ulama bu fekkee mbir mi alquran waxut ci sunna waxut ci borom xam-xam yi ijmaawuñ ci mënuñ koo xiyaas ci nangam dañ koy bàyyi ca cosaan la mooy lu dagan la seetlu nga bu baax de waaw léegi ñu ñëw ci yeneen xawaayid yu ndaw yoo xam ne dañuy dugg ci ron istisxaabul asl waxoon nañ ko léegi al aslu mooy baqaau ma kaana ala ma kaan mbir mi day des ca lam nekkoon xatta yasbuta taxayiru comme cosaan li mooy dagan saa bu saxaay ne dagan gi nekkutu fi am na lu ko xaraamal xaraam googu mooy wéy waaye feeg loolu saxut rek mbir ma day des ca dagan kam cosaano al aslu fi l ashyaa nafia wala fi l manafia rek mooy al ibaax wal aslu fi l ashyaa ad darra mooy al tahrim bokk na ci qaacida yi dugg ci ronam it al yaqinu la yazulu bi shakk waaw yaqin du dañee ci lan shik sàkk yaqin la yazulu bi shakk waaye ci mazhabu Malik nag yow jàng ci fiq ñooy la ku sikk sàkk sa njàpp toj na wala tojul luy xew njàpp ma toj na waaw loolu nag dafa mel ni dafa dàqwanteeg qaacida bii di al yaqinu la yazulu bi shakk waaye déedéet dafa am beneen qaacida bu lay gàttandu ca kanam waaw parce que yow njàpp mi mooy tax sa julli wér julli di jaamu yàlla goo xam dafa tegu saw loos du mën a teggeeku ci sikk sàkk julli bala laa teggeeku da ngay am yaqin da ngay am yaqin waaw parce que day zimma boo xam ne amiratun bil yaqin yaqin rek moo la ko mën a teggi léegi boo jàppee ba noppi di sikk sàkk sa njàpp tañ naag tojul nga julli da ngay continuer da def sikk sàkk googu waaw te julli yaqin rek moo la koy teggil seetlu nga bu baax de waaw moo tax bu sam njàng soriwul nga dox ba yem ci benn xaade bu mel ni rek bëgg a taxaw fee ne maliki yoone yi dañoo juum fii wala lu tax ñu ne ko sikk sàkk sa njàpp day toj te al yaqinu la yazulu bi shakk déedéet yow dalika mablaguka min al ilm waaye mbir mi ëpp na loolu dafa am beneen bunt buy ubbeeku waat sa kanam mooy julli jaamu yàlla la gu tegu sawloos faw nga am yaqin mu door laa teggeeku waaye feeg yaa ngi sikk sàkk julli naa wala julliwu ma demal nga julli waat yaa ngi julli sikk sàkk sama julli gi baax na ak baaxul demal nga julli waat dégg nga de léegi boo ñëwee ci buntab jaay jënd
ak buntu lebleeg ijaaraag xeeti pas-pas yooyu la ciy cosaan mooy as-siha lu dul lu sharia yàq lu xëtt sarte ba sharia ne lii baaxul loola rek daal nekk loo xam ne baaxul. kon indil nañ la ci téere bi juróomi adilla alquran sunna ijma qiyaas ak lan bay al istishaab am na yeneen bari na bokk na ca shar'u man qablana loo xam ne sharia da ca noppi waxut te sharia la woon ca diine yonent yàlla Muusa wala sharia la woon ca diine yonent yàlla Noox wala ci yonent yàlla Ibrahima wala Ismaïl wala Daawuda wala Suleymaan wala beneen yonent te sax na ci suñ sharia sax na ci sharia ne lii diine saa nga bañ ko def xam ñun sukkandikoo ñu waxee ñooñu rek waaye dafa sax ci l'islam ne lii sharia la woon ci diine nangam te amut ci l'islam ji luy dindi loola bokk na ci balluluwaay yi nga xam ne borom xam-xam yi wut nañ ci am na ñu ne loola dañ ciy jëlee atte nga ñëw ci tartibul adillati toftale dalil ya adilla mooy jamu dalil yay saxal attey sharia alquran wala sunna ijma qiyaas naka noonu istishaabul asli bii ñu doon wax léegi naka noonu lu mel ne shar'u man qablana wala yeneen balluluwaay yoo xam ne bari na te borom xam-xam yi wuute ci léegi nag adilla shar'iyya dalilu nangam dalil yi dañoo rawante dañoo ëppante doole moo tax nga war a xam ban dalil moo gën a dëgër nga xam ne moom ngay jiital balaa ngay bàyyi lu dëgër di jàpp ci lu ko gën a néew doole moo tax bunt bi am solo mooy tartibul adilla toftale adilla yi mu ne wa amal adillatu ndaal dalil ya fa yuqaddamu def na jiital aljaliyu aji feeñ ja minha ci ñoom alal xafi ci aji nëbbu ja waaw dalil bi nga bëgg a saxalal atte nangam ci alquran wala ci sunna dalil bu feeñ ba mbir ma nam gën a feeñee moom la ñu jiital loo xam ne lu nëbbu la maanaam ci gàttal zahir la ñuy jiital ci mu awal yàlla li la wax wala yonent bi li la wax bala ngaa taawil wax ja di ko wutal beneen maanaa kañ mën koo jëfandikoo ca zahir sa nañ ko bàyyi ca zahir sa waaw moo xam baat boo xam ne zahir la ci boppam wala zahir bi dalil la dafa am beneen dalil bu ko feeñal naka noonu baat bi bala nga naan majaas la lii la yonent bi wax waaye majaas la wala lii la yàlla wax majaas la nañ ko bàyyi ca xaqiqa ba xaqiqa moo gën a feeñ majaas zahir moo gën a feeñ mu awal moo tax mu ne fa yuqaddamu aljaliyu minha ala alxafi wal mujibu lil ilmi dalil boo xam ne day waral xam-xam day waral xam moom la ñu jiital ala al mujibi lil zann al mujibu lil ilmi mooy lan mooy maa warada an tariqi tawatur waxoon nañ la bépp sunna boo xam ne dafa ñëw ci tawatur xadis boo xam ne mutawatir la yujibul ayna bu dee loo xam ne moom du mutawatir ahad la rek te sanad bu wér yujibu maada al amal wala talaqi waaye laa yujibul ayna kon xadis bii nga xam ne mutawatir la moom ngay jiital ci beneen boo xam ne ahad la rawat na alquran moom la ñuy jiital ci xadis wal mujibu lil ilmi moom la ñuy jiital ala al mujibi li zann aywa wan nutqu mooy wax nastu texte bu leer naññi moom la ñuy jiital xalal qiyaas balaa ñuy qiyaas wala ñu ànd ci borom xam-xam wax ijma la ca yàlla wax la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nutqu buñ ko waxee ci usul fii mooy lan mooy wax yàlla wala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko moom la ñuy jiital alal qiyaas waaw lii ñu wax nag du dàquwanteeg la nga xamoon
mooy alquran dana wax dara wala sunna mu nekk am qiyaas ñëw taxsiis ko wala alquran mi nga xam ne moom mutawaatir la ittifaqan wax dara xadis boo xam ne ahad la sax ñëw taxsiis ko ci misaal ba yàlla ne yuusikumullahu fi awlaadikum yàlla ngi leen dénk seen doom yi ni ñu leen war a doonne doom yëpp a ngi ci biir sa doomi yéefér bi yonent ne laa yarisul muslimul kaafira wala al kaafirul muslima doonte xadis bi ahad la dalil bi nga xam ne mutawaatir la yujibul ilma mooy yuusikumullahu fi awlaadikum moom lañ jiital léegi bii nag moom kenn jiitul xadis waaye xadis bi dafa taxsiis am mi lan alquran wa nutqu ala alqiyaas wal qiyaasul jali moom la ñuy jiital ala alxafi ci qiyaas bu nëbbu waxoon nañ la ñetti xeeti qiyaas ya muy qiyaasul illa ak qiyaasu dilaala ak qiyaasu shabax ban la ñuy jiital qiyaasul illa qiyaasu dilaala door caa topp qiyaasu shabax moo ci gën a néew doole mooy mujj kon wala qiyaasul jali moom la ñuy jiital ala al qiyaasi al qafi wala ala al qafi ci bu nëbbu ba rek léegi bu benn ci amul nag fa in wujida fi nutqi buñ fekkee ci alquran wala sunna maa yugayiru al asla luy soppi cosaan la bu dee nee nañ al aslu mooy al ibaaxa ñu gis ci alquran luy wane ne lii lu xaraam la wala ci sunna wala ci ijmaul ulama wala ci qiyaas fa in wujida fi nutqi la wax alquran sunna waaye dañ ciy dolli ijmaa qiyaas loolu lañu jàpp wa illa bu fekkee gisuñ ci nutqu luy soppi cosaan la fa yustashabul xaal istishabul asli gi door a taxaw loolu la jóge ci fa in wujida fi nutqi maa yugayiru al asl fa in wujida fi nutqi maa yugayiru al asla bu ñu fekkee ca alquran wala ci sunna luy soppi aslu bi cosaana mbiri mooy nangam fa biha wa ni'mat nañ jàpp ci loola da nga fay nattale jawaab bi fa in wujida fi nutqi maa yugayiru al asla fa ni'ma hiya fa biha wa ni'mat nañ jàpp ci loola wa illa fa yustashabul xaal